الحمد لله رب العالمين القائل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اللهم صل على سيدنا محمد نبي الهدى وعلى آله وصحبه وسلم وبعد مبكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw ga ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul lañu weesu lépp lañ ci def ci njuumte yàlla nañu ko yàlla jéggal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wa salaam bokk jullit ñi ci biir alquranul karim yàlla dafa wax ni inna allaha yaamuru bil adli wal ihsaan ni moom yàlla de ak màndute ak njub ak njekk loolu la ñu digal nañu màndu nañu jub nañu def yiw wa itaa'i dil qurba nañu dox mbokk yi la war sunu digganteeg ñoom nañ ko matale dëkkandoo yi lu war sunu digganteeg ñoom nañ ko matale waaye yàlla ni wa yanha anil fahshaai wal munkar yàlla na dafay tere ñaaw téef ak lu bon dañuy tere tamit ak mbewte jaay doole wane naka sudul noonu yàlla nee mu ñu koy tere ya'idukum la'allakum tadhakkarun yàlla na mu ngi waar ngir lan ñu dellu ca moom fàttali mbokk yi màndute ak dëgg ñaari mbir la yoo xam ne ñoo takkoo benn mënta dem bàyyi sa moroom màndute fu mu jug rek dëggu dafay jug fu mu boof dëgg boof fa naka noonu it neen ak tooñ noonu la ñu àndee benn boo ci yëkkati rek yóbbaale sa moroom fu tooñ feeñ rek neen a ngi fa fa neen nekk it tooñ mu ngi fa yàlla na daal ñuy tere loolu mbokk jullit ñi musiba bu gën a rëy ci àddina mooy ak tooñ boobu nga xam ni moom la ñenn ñi jël ñenn ñi nga xam ni yàlla da leen di jox doole jox leen pouvoir ñu laqatu ci ginnaaw doole jooju ci askan ba leen ko joxoon jël doole jooju bu ko jëmale seen kaw te loolu dafa bokk ci musiba yi gën a mag dafay am fépp na ci biir kër yi ci diggante nit ak i njabootam ci bërëbu liggéeyukaay yi ci diggante nit ak ña mu jiit waaye ci diggante àttekat yi ak ña ñuy àtte fa ñuy àtte woo yàlla na wax ñu ci xadiisul qudsi ni yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu yéen samay jaam man maa leen ëpp doole maa sañ lépp te kenn mënumaa dégg waaye na liy tooñ lépp luy xeetum tooñ xaraamal naa ko sama bopp du ma ko def te mën naa koo def te kenn mënumaa lijjanti waaye yéen na def naa ko seen biir bu leen tooñante yàlla waxaat ni ci alquran ni wallahu laa yahdi qawma alzalimin yàlla du gindi ña nga xam ne dañuy tooñ mu waxaat ni ci alquran wallahu laa yuhibbu alzalimin yàlla bëggul tooñkat yi abdullah ibnu salaam nee na ba yàlla bindee mbindeef yi ñu taxaw seen tànk mbindeef yi dañoo wax ak yàlla ni ko yow kan nga àndal yàlla tontu mbindeef yi ni leen mankat maa ngi ànd ak kañu tooñ ba keroog muy jot àqam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadiis mu ni àttekat yi ñett lañ ñett ñépp kenn rek moo ci mucc mooy dugg àjjana ñaar ñépp safara lañu dem mu ni alqudaatu salaasa waaxidun fi ljanna wa isnaani fi nnaar kan mooy dem àjjana yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne dafa xam dëgg ba pare àtte dëgg nee na kooku àjjana lay dem ñaar ñuy dem safara ñooy kan mooy ki nga xam ne dafa xam dëgg ba pare jeng bàyyi dëgg yonent bi nee na safara lay jëm keneen ki mooy kan mooy ki nga xam ne xamul luy dëgg sax mu ñëw di àtte ñaar ñi jote nañu xamoo lu ñu jote nga ñëw ni diw yaa tooñ ñaar ñi ñu ngi àttewu ci miraas xamoo miraas na muy tëree nga ñëw ni danga leen di àtte
ñaar ñi ñu ngi jote seen néegu xëy sëy xamoo ka ne ci dëgg nga ñëw di àtte alquran tere nañu loolu. wala ngay àtte ngir mer damaa mer rek ma àtte topp sama mer li lépp yàlla di ñu wattuloo ngir ñu bañ a àtte topp suñu bànneex, ngir ñu bañ a àtte ci la dul dëgg, ngir ñu àtte faral nit ndax mooy sama xarit, wala ma faral diw ndax ci parteem laa bokk, wala ma faral diw ndax sama noon la, wala ma faral diw ndax daf ma jox alal. yépp yonent bi di ñu ko tere, xam ni kenn ku jëfee benn ci safara nga jëm. yonent bu na waxoon nañu sallallahu alayhi wa sallam ni dinañu xëccoo ak njiit, dinañu xëccoo ak cër, waaye nañu xam ni innaha xizyun wa nadama, mu ni gàcce la ak rëccu la yowmal qiyaam lu dul ki nga xam ni daf ko jël ci na mu ko war a jëlee, doxalee ko ci na mu ko war a doxalee. kon yow jaamu yàlla bi saa yooy atte ay doomu aadama na nga jaar ci dëgg. say doom yu jote la, say mbokk yu jote la, dañ loo indil atte ci tribunal, atte ci la nga xam ne mooy dëgg. ku ne nga jox ko ak xam te xam ne ëllëg yàlla dina la atte. mbokk yi ci Europe jur yi, mbindeef yi, muus yi, xaj yi ci boppam dañoo am àq, dañ leen koy jox. bu yàggul seetaan ngeen benn footballeur bu jàppoon benn muus, am na mu jëfeek moom fan la mujjee, daan ya tegu ci kawam ak fa mu mujjee gis nañ loolu ci Europe la. waaye ñun suñu réew ak jullit nit ku mel ni yow amaana sax moo lay ëpp lépp, moo lay ëpp xam-xam, moo lay ëpp askan, moo lay gën a baax lépp, moom la ñuy toroxal. kenn du wax. ñun suñu réew fii dañ fi jàpp nit tooñ ko, toroxal ko te mujj fenn. léeg-léeg ñu dàq la fa ngay liggéeyee, du da ngaa jalgati, déedéet da ngaa def yoon ñu dàq la, wala ñu tëxal la fa ngay liggéeyee yóbbu la fa gën a sori, wala ñu duma la. te lii na mooy jikkoy Firawna noonu la doon def. waaw moom xam-xam yi dañuy naan Firawna boo gis am na Muusa bu nekk ci wetam. ndaxte jamono ju nekk am na Firawna bay feeñ, ay Firawna boo gis am na Muusa bu nekk ci wetam di ko la jël. Firawna dafa ragaloon ay nitam tiital loon, fastaxaffa qawmahu fa ataa'uhu, loolu la alquran wax. innahum kaanu qawman fasiqin. ñamu nekkaloon daf leen tiitaloo, ndax am na ministre bu sàcc xaalis bu ko attee da koy tëj. am na ku jël alalu askan gi bu ko attee da koy tëj. mu ni ko yow la ma wax na nga ci jaar, bu dul loolu ma jàq la tëj la, ndax xam naa la nga jël. wala ma def la nangam ak nang. Firawna loolu la fi nekk woon, gaayam yi ragal, donte wóor na leen ni Firawna nekkul ci dëgg, dañuy ànd ak moom. waaye yàlla ci mbaaxam, ci màndu téem, ku màndu la te dëgg rek fa ngay teg. kenn du nekk ci dëgg yàlla di la seetaan. loolu waral bépp réew boo xam ne ay jàmbaar mus nañoo taxaw jàmmaarloog ña nekkul ci noonu rek ñu ngi leen di tëj ci kaso yi. jàmbaar yépp daanaka ñu ngi ci kaso yi, ñu ngi ñam ay kaso, ñu ngi leen di dàq, di leen fitnaal, di leen booleeg ay jigéen pour yàqal leen. waaw faqiir yi ñoom nekk ci kër yi di jooy bis bu nekk. waaw bis bu nekk ñu ngi jooy. waaw ña si tes nekk ci diggi doom bi, ñoom moom ñu ngi leen di suivre fa ñu nekk, ñu ngi déglu la ñuy wax, ñu ngi xool fa ñuy dem, ñu ngi leen di topp ci xew yi, mu mënatuñoo nooy. loolu mooy am ci bépp bërëb boo xam ni jaay doole mu ngi fa, te fitna rek la ñuy yóbbee. yàlla na wax na ci xadiisul qudsi, nee na dinaa jëflanteeg tooñkat bi, képp kuy jaay doole ña mu jiit, yàlla nee na dinaa jëflanteeg ñoom mu gaaw wala mu yéex. mu waxit ni moom dina jëflanteeg kulla man raa mazluman fa qadara an yansurahu falan yansura. yàlla nee na dinaa jëflante képp koo xam ne dafa gis ko ñu tooñ, mu man koo dimbale ci jëfini, man koo dimbale ci kàddoom te dimbaliwu ko. yàlla nee na kooku ci boppam dinaa jëflanteeg moom, rawatina kay tooñ. mu waxit ni istadda ghadabi ala man zalama man lam yajid lahu nasiran xayri. nee na sama mer dina tar, dina metti ci ki nga xamante ne tooñ nañ ko te amul keneen ku koy dimbali ku dul man rek la yaakaar. yàlla nee na foofu noonu dinaa fa mer lool pour jàppale kooku nga xamante ne tooñ nañ ko te amul kenn koo xam ne moo koy jàppale. kon nag képp koo xam ni day tooñ, wala képp kuy jàppale tooñkat, donte ci benn baat la, benn kàddu nga wax ko jàppale ci tooñkat, wala nga jottali ko big sax mu bind dara wala mu signé ko, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yowmal qiyaam yàgg kooku yàlla bu leen di deqi yéenay ànd yàgg tooñkat boobu.
kon na jaamu yàlla yi jaamukat yàlla nañu xam ni fii ñuy dund ñun am na ñu xam dëgg am na ñu xam ku tooñ ak ka ñu tooñ waaye nag ngir cër ak poste bañ lay jox wala diw moo ma gën a jege wala diw moo ànd ak man wala diw sama noon la def nañu tooñkat bi ni ko yaa tooñ loolu mooy daw jamono ji maanaam ngir lañ la jox tax na tooñkat bi ñu def ko ni moom la ñu tooñ ka ñu tooñ ñu def ko tooñkat bi loolu mooy li nga xam ne mooy am tooñ na day tasa yamul ci àttekat yi rek déedéet ba ci ñun suñu biir yi soxna néegu sëy yi tooñkat yi ci biir kër yi tooñkat yi ci bërëbu liggéeykaay yi tooñkat yi képp kuy tooñkat ak foo mënta nekk ak foo mënta féete yàlla dina taxaw geew te dina la laaj loolu waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon Muaaz ni ko yaa Muaaz ittaqi daawata almazlum fa laysa baynaha wa bayna allahi xijaabu mu ne yow Muaaz na nga moytu na nga ragal ñaanu ka ñu tooñ ndax ñaanu ka ñu tooñ ci digganteem ak yàlla amul barrage bu fa nekk amul lu koy baare day jàll direct xatta borom xam-xam yi nee nañu ñaanu yéefar ba ñu tooñ sax moytu ko yàlla du ko delloo ci jamono yu weesu dafa am benn buur bu amoon doole ci ñamu jiite woon am jigéen joo xamante ne dafa néew doole mu ñëw ci moom mu sàkku ci moom dund la mu lekk mu dàq ko toroxal yemu ci ba mu génnee ci paleem di doxantu ci wetu pale bi ndaw si fa la tabax benn pantrem boo xam ne ban la ko tabaxee fa la dëkk ba mu ñëwee mu gis lañ fa tabax mu ne ku moom lii ñu ni ko ndaw su ñëwoon di la ñaan la mu lekk moom lii mu ni leen màbbal leen ko ñu màbbal ko comme nu ñuy def tey rek comme tey nu ñuy def di màbbal kër yi fu nekk ci Sénégal marché yi ci jaay doole ci jaay ko tubaab wala ak naar comme ni suy buur yi di def tey rek ñu màbbal kër gi ndaw si ba mu ñëwee mu fekk kër gi màbb mu ni kan moo def lii ñu ni ko buur bi moo ko def ndaw si daal di ñaan yàlla rabbi hadama kuuxi wa ana aibatun fa ayna kunta anta yàlla kii kat daaneel na sama dëkkuwaay sama pantre bii te ba mu koy daaneel nekkuma fi woon fan nga nekkoon yow yàlla bu nekkee man dama koo ragal manumaa jàmmaarloog moom yow fan nga nekkoon baat bii malaaka moo ko yëkkati dem jox ko borom bi subhaanahu wa taala donte dara ump ko yàlla yónni jibril ca saa si jibril juróom benn téeméeri laaf la am laaf bu nekk ci laaf yooyu bu ko neexee mën na wëlbati àddina la nekk ci kaw mu def ko ci suuf la nekk ci suuf mu def ko ci kaw yàlla yónni ko ni ko jibril wàcce léegi bul yéex na gaaw demal nga wëlbatil ma pale bi jibril daal di koy dem wëlbati ci saa si kon nañu maytu ñaanu nañuy tooñ tanaamu aynaaka aynu mazlumi muntabih yadu alayka wa aynullahi lam tanimi la waykat doo jamono ja nga tooñee nit ki ba tëdd di nelaw di xarañ na nga xam ni jamono jooju ka nga tooñ mu ngi toog di jooy di ñaan yàlla te yàlla nelawul benn yoon te yàlla du delloo ñaanu ko ñu tooñ te yàlla wax nañu nañu bu ñu yaakaar ni mukk la ñuy def ci jaayi doole la ñuy def ci tooñ la ñuy def ci lekk alalu askan bañ ñuy jox ni moom daf ko réeree yàlla nee na réeréw wala taxsibanna allaha gaafila amma ya'malu zalimun innama yuaxiruhum la li yawmin tashxasu fihi alqulub tashxasu fihi al-absar yàlla nee na bu ñu foog ni mukk kay jaay doole mu bàyyi ko ci jaay doole boobu yàlla dafa gisul la muy def déedéet yàlla ne damay xaar ba bis bay xol yi di tiit xol yi di jaaxle ku ne tal sa bopp ma soog a jëflanteeg kooku yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam ni ñaanu ka ñu tooñ day bëtt asamaani juróom-ñaar dara mënu koo delloo dafa am ci buur yi koo xam ni dafa bewoon lool mook doomam waaye mujjantalam nguuram dafa daanu ba dañ ko tëj mook doom ji daal di xool baay ji daal ni ko yusuma baay xoola tey fu ñu toll fu ñu nekkoon démb bu ñuy jàll dañuy xàllal yoon dañuy escorte fu ñu toog ñun rek la ñuy tagg géwél bu yëkkati baatam ñun si ñun lay jublu kuy xew ñun lay njëkk a yëgal gàmm yi ñun lañ koy tuddee conférence yi ñun lañ koy tuddee ndaje diini yépp ñun lañ koy tuddee bu ñu ñëwee ñooy jiitu ci kanam
la gën a neex ñoo koy lekk xola tey fu ñu mujjee ñun ñaar ñu ngi ci kaso gi tey bàyyi ji daal ni ko yaa bunayya innaha da'watul mazlumin sarrat bi lay mu ni ko ñaanu yow suma doom lii ñaanu ko ñu tooñ la ñaan boo xam ne dafa jug guddi gi di bët di asamaan di dem te jamono jooju ñun ñu ngi tëdd di nelaw te waaye yàlla sàgganew ko ñaan boobu moo ñu toroxal tey ba pouvoir ba ñu amoon ñu perte ko daal di mujj ci kaso bi kon yow ma ñu tooñ na nga muñ te xam ni sa àq yàlla bu la ko joxul fii ëllëg dina la ko jox yàlla dina taxawal képp kuy attekat ñu atte la képp ku jàppale woon nit ci fen ci naka sudul noonu yàlla dina la atte te ak ñoo bari tey ñaata nit la ñu gis ci télé yi ñuy défendre koo xamante ne wóor na leen nekkul ci dëgg ñaata nit la ñu gis ñuy sosal nit ngir lan xaalis bañ leen di fay par weer wala oto bañ leen jox wala kër te wóor na leen ni wallahi ñoom seen bopp xam nañ ni kooku nekkul ci dëgg yàlla dina la atte dinañu taxawal attekat bi ci boppam yow mu doon atte diggante Muhammad ak Aïda tey yow la ñuy atte tey duñ fi atte Muhammad ak Aïda waaye yow mu doon atte ci boppam yow la yàlla taxawal tey di la atte foofu noonu buñ fay yàlla buy atte nit ñi kenn mënu koo ger déedéet du terrain nga koy jox mu bàyyi la déedéet du kër nga koy jox mu bàyyi la du xaalis nga koy jox mu bàyyi te attekat bi dafa am ay seede kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba loolu alquran wax wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansura alquran la ku nekk yaay atte sa bopp waaw ku ne ci ñun la mu jëfoon ay cëram dina ko waxal waaw ñu indi attekat bi ni la atte taxawal la pour la atte bu boobaa dinañu indi ña nga xamante ne ñoo dem jël alalu askan ñu nga xam ni ñoo dem jaay doole ñi nga xam ne ñoo dem tas ay sëyu jàmbur ñu nga xam ne ñoo dem lekk alalu miiraas ñi nga xam ne ñoo dem nangu suufu jàmbur ñépp dinañ taxaw atte leen sàcc bu mag ba doon jàpp sàcc bu ndaw bi dinañ ko atte comme lu xew léegi nit day sàcc milliard ñuy tëj ko te sa muy taxawaal ñu di ko màggal di fóon loxoom di tëj koo xamante ne 2000 francs la sàcc wala 10 000 francs loolu moo am tey sàcc bu mag bi mooy jàpp sàcc bu ndaw ñooñu ñëpp dinañ taxaw atte leen ëllëg yawmal qiyam te bu boobaa la imaamu Awzaa'i waxoon benn xaakim loolu moo ci am benn xaakim dafa ñëw ci masjidu Damashq rey ci jullit ñu baree bari rey na lu ma 38 000 personnes rey na leen deret baa ngi tuuru fépp mu taxaw ni kan moo àndul ak man ci la ma jëf ñëpp ni tekk ñu ne ko imaamul Awzaa'i rek moo la sañ a wax dëgg mu ni leen indi leen imaamul Awzaa'i balaa moo génn sangu na ba set daal di laxasoo perkaalam ndax jàpp na ni dañ koy rey ba mu ñëwee lan la ko wax pouvoir bi ñoo ko yore justice sunu loxo la nekk ñoo yore nangam ak nangam ak nangam lii ma def loo ciy wax mu ne ko sawfa yujarriduka Allah kama xalaqa mu ne ko yàlla dina la summi ba nga set wet comme na mu la juree woon mu laaj la lépp lu ndaw foo ko dugal lu mag foo ko def alalu corona bi fan la dugg alalu nangam fan la dugg alalu nangam fan la dugg alal na yàlla laaj la képp koo xam ne takkoon na ci lekk ci wala jëfee ko foo xamante ne jaarul yoon sa borom dina la ko laaj sawfa yujarriduka Allah kama xalaqaka yàlla dina la summi ba nga set wet comme na nga xam ne noonu la bindee woon mu laaj la lu ndaw ak lu mag lépp lu lëndëm lu gàtt lu gudd yàlla dina la ko laaj mu ne ko nag bu nekkee ci lu baax nga ko def yàlla dina la ci xisaab bu nekkee la ci lu bon nga ko def yàlla dina la ci mbugal kon nañu moytu tooñ baaxul tooñ yi bari na ci biir kër yi tooñ yi bari na suñuy pénc tooñ yi bari na suñuy bërëbu liggéeyukaay mbokk yi ci réew yi yàgg réew ñu nekk suñu ginnaaw soriwul benn waay da doon may dafa bëggoon takkal doomam soxna mu dem ci xaritam ni ko sa doom ji laa bëgg nga may ko sama doom mu d'accord mu jox ko la mu koy war a jox ci xaalis jox ko enveloppe ni ko signé ko mu ne ko garaawul comme man ak yow xamante nañu amul problème ñu takk sëy bi ba pare waa ji daal di mujj delluwaat ginnaaw ci sëy bi mu ne ko comme dellu nga ginnaaw ci sëy bi jël nga sa doom ginnaaw bañ ko takkee ba pare léegi alal ba ma la joxoon ci can bi delloo ma mu ne ko joxoo ma alal mu ne ko jox naa la alal mu ne ko ana signature bi mu ne ko ba nga ñëwee nii dañ ko signé man maa di la nañ ko bàyyi waa ji ne joxoo ma alal ñu dem ci art war lenoo àtte bañ demee di leen àtte waa ji ni joxu na ko alal mu ni joxu ko alal mu ni ko man léegi rek laa lay laaj ndax man nga waat sa digganteeg sa boroom ni joxu ma la alal
waa ji waat si digganteem ak boromam ni joxu ko alal te jox na ko alal mu ne ko waa kon baax na mu dem ba mu demee moom mu ñibbi ci këram kee jël na alal bi war a dem ci këram ànd ak mbégte ndax gagné na projet ba muy dugg ci këram la dégg doom ji jigéen jooju nga xam ne moom la maye woon muy yuuxu ni biir bi day metti biir bi day metti ñu yóbbu ko hôpital fekk cancer yàlla yónnee na ko cancer mu def ci alal bi yépp xaalis bi jeex doom ji mujj dee doom ji mujj dee ndax waa ji ba muy tàggoog moom dafa ni ko awfidu amriya ila allah wallah inna allaha basirun bil ibad comme jaay nga ma doole ba nangu alal bi samay mbir wéer naa ko yàlla tegaat ci beneen baat hasbiya allah alayhi tawakkal wa huwa rabbul arshil azim yàlla doy na ma ci ndimbal doy na ma ak wéeruwaay loolu la ko wax wan ko ginnaaw kon képp ku la tooñ jëlal baatu hasbiya allah nga doxal ko sa digganteeg moom jëlal yàlla nga dox ko sa digganteeg moom yàlla dina la àtteeg moom doom ji dee na alal bi jeex na moom ba ñu ñëw di ko tàgge doom ji fekk nañu moom it mu dee alal ba dee na jeex na doom ji dee na moom ci boppam dee na ñu xam ni jamono ji ngay àtte fii ci kaw suuf di doxal am na ku nekk ci asamaani juróom-ñaar di àtte jamono ji ngay àtte ci kaw suuf foog ni lu la neex def am na ku la tiim ci asamaani juróom-ñaar di àtte muy borom bi subhanahu wa taala te aka ñoo bari tey ñaata parent ñoo lekk xaalisu jàmbur mu doon bëggante seen doom ñaata ñu mujj ne nañ ko nëppal ay mbokk lañ indil nangam ñu may la nga ni ko fuuf léegi sax booy ngoro sax feet bu jotee dañu naan waxal sa far mu jëndal la yëre na la jëndal nangam ak nangam te fekk takkagoo te ci chariatul islam yi même boo takkee soxna tant que jëloo ko dara waru la fi moom tant que jëloo ko dundal ko solal ko waru la ci moom waaw léegi booy goro sax ñu lekk loolu ak seen xaalis nga joxe may bu njëkk ñu ni ko foofu waaw léegi sax nee nañu can yi yokku na waaw bu yàgg am na ku wala da ñaani soxna ñu ni ko 500000 mu ñëw quelques mois mu ñëwaat ñu ni ko léegi affaire yi da can bi dañ koo yokk 800000 waaw yëpp ay xeetu tooñ yoo xam ne ñu ngi am ci àddina bi yàlla nañ ci yàlla dimbali ba ñu mucc ci nga xam ni képp kuy àtte daal na xam ne am na buur bu koy tiim boo xam ne dina ko àtte fii wala fële waaye yàlla nañu yàlla woon jub na yàlla bëgg la ñu baax te xërtal ñu ci boppam lu ne ci ñun na te yàlla gërëmu ko yàlla na ko yàlla dindi ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi